asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Cheikh Awa Balla Gueye ci waa daawa bi dafa am benn taxaw seetlu bu am solo bu mu def ci génn gi ni génn di ayibal li Mouhamadul Bassirou Gueye albadri di def ci alxuraan nga xam ne yàllaa ko ci liggéeyloo te ku ko weddi boo amee sa doom joo xam dafa mokkal alxuraan ci 16 ans jéem koo présenté sénégalais yi nga seet. ndax wa daayan ilallaahi am na solo lool waaye bi iznihi jamono ju ne dafa am ko sunu borom di liggéeyloo te li tax mu xam ne sunu borom a koy liggéeyloo mooy da koy yombalal mbir yi walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana albadri li jaar ci loxoom ci alal ju lew yoo xam ne ay gaay alxuraan ñoo koy joxe te ñi koy joxe nag ñoom tam ci alxuraan rek ñoom duñ baatare kenn ku dul ñooñu alxuraan te ñu ngi ci diggante Sandaga gi ñu ngi biti réew ñoo ngi ci taxi yi ñooñu ñooy teral ñooñu alxuraan ndax alxuraan ñun dañ cee séddu waaye bi mu ci tàmbalee def loolu gars yi doon wax naan alxuraan ak sunna gis nañ ni ñoom mënaguñ cee taxawal am mbaar am na ci ku ci sellal rek man ko nag ku ci sellal te yàlla rek tax man ko waaye léegi ñu tàmbali jël ay influenceurs yoo xam si comme ça dañuy am ay compte yoo xam ni ay 1 million abonné lay am waaye daanaka mën nañoo doon ay nit ñu tekkul dara yoo xam ni koo leen xasloo ñu xas ko ku leen jox xaalis xasloo leen nit ñu xas ku leen jox xaalis saagaloo leen nit ñooñu moom dañ ciy jël ñu bari di leen yàq ci kaw tarixa ak yooyu ñooñu tamit dañuy dem ba ci yàgg ñu wàññi ko gis nañ fi ay cas yu dul jeex ñoo xam ne bu nee ba ca biir joxatuñ leen wala ñu kalaate seen i bil ni diw moo ma doon neexal ak yooyu ah ñi yoonaa ahlu sunna wal jamaa duñu ahlu sunna wal jamaa xam nga loolu ma xam naa ci dara mooy xam naa ne man du laaluñu dara sunna ñu ci bari ñoom dañoo bañ ab jullit ndax li albadri def fi tollu doon gi mu doon ab taalibe loolu dee na naqari te alxuraan nag taalibe rek moom ko ñëpp ko bokk moom téereb jullit ñi la mu ciy def lii mu def tabax ay daara yu bari ay non-voyants ñoo xam ne gisuñu mu jëndal leen tableau yu nii man di jànge ak ay machine te loolu lépp moom leen rek la ci am passion bi mooy bëgg gi mu bëgg alxuraan nga xam ne lu demel ni suñu waxoon naan daani ila madhi nabi hubbu zaatihi ak daani li ixdaami nabi hubbu zaatihi moom bëgg jëmi alxuraan moo tax mu tàmbulee ci nam tàmbulee nga xam ne tàmbuli géeg fi mu ci agsi nii yàggul waaye daanaka dëkk bu nekk xaw na faa dem laaj fa aw ñoñ feeñal alxuraan mel na yàlla da ko cee liggéeyloo loolu nag dafa am ñu muy dagg seen xol ñoo xam ne buñ sañoon du man li mu man mu def fi grand théâtre benn ñaar ñett rek ñu tàmbali génn lu lay wax ko loolu nag dama yaakaar ne woon ñun ndaw yi nga xam ne ñoo nekk nag ñoom ci réseaux sociaux yi te teelee na am nañ bëgg ñun ñii ñoo leen teele am nañ bëgg ndax dañoo bëgg di wax saboter désacraliser sa sëriñ nangam nga xam ni ab sëriñ mahrum la ci lislaam waaye daanaka dañ la koy bëgg a doyee dalal ba nga xam ni te ci ginnaaw loolu nag ñoom dañoo bëgg ku leen fonk doyee dal googu ñuy doyee dal ab sëriñ liñ bëgg mooy ku leen fonk am na ñu leen di solal seen i dàll teel leen seen i dàll ñu sol am na ñu leen di raxasal seen oto lépp am nañ ko de ñoom ñooñu boo waxee ñu ni sama sëriñ la sama cheikh la waaye wàccal ma yéeg rek la léegi na loolu damaa yaakaar ne woon ñun ndaw ñi rek ko seetlu ndekete imaam Cheikh Gueye imaam Cheikh Awa Balla Gueye di imaam fële ca Masalikul Jinaan da cee am taxaw seetlu bu am solo bu mu def ma dégtal leen ko ngeen déglu ko gars yi seen xol du sedd mukk tey borom compte yi nga xam ne moom dañ leen di jëli ji di leen xasloo nit ku baax loolu moom man am naa ci solution boo xam ne képp ku ci génnati di attaqué ku mel ne albadri wala yooyu sa compte moom dañ ko bannir genn kàddu la ñuy génnee def ko jihaad ñu bannir sa compte su ko defee yow nga xam ne ba xam li nga ko jëndee jar na ko mu déet yéen ñi ngi am ay compte 1 million abonné et quelque doxal leen seen wàllu business ak yooyu te génn ci jéem a xeex ay tarixaat di dugg ci yoo xam si te yéen bakkan képp tax ngeen dugg ci wóoyal leen li ngeen doon def léegi nag ku ci dëgër bopp ci yéen ni day dugg ci boobu xeex ginnaaw xeexu réseaux sociaux yi la te benn clic rek lay doon ku ko ci defaat di nga ñàkk sa compte léegi nag ñu déglu bu baax li Cheikh Awa Balla Gueye wax nun ay ragal